bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo ñu dugal nga man ci jot. auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bii muy Le Grand Secret en Wolof. di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi nga xam ne vidéo yi ne duggal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom lu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret bu am solo. secret bi nekk secret boo xam ne secret teqale la, muy secret teqale goo xam ne gu am solo la. ndax ni ñuy indee secret boole muy secret mahabba, noonu tamit la ñuy indee secret teqale gi nag indi wuñ ko ngir joxe ko, waaye dañ kaa indi ngir leeral nit ñi xam ne lu ni mel mi ngi fi. dinañ koy defal ay nit, waaye nag ci kaw sart lañ koy defale. benn mu nekk waajur woo xam ne gis na doomam di ànd ak kum waruta àndal, mu bëgg a teqale diggante booba dañ koy teqale. wala ñu gis koo xamante ni wóor na le mi ngi ànd ak nit te àndut ak moom ak ci sagoom, maanaam wóor na le mi ngi ànd ak nit waaye ñoom ñaar waruñu ànd. xëy na ka muy àndal dafa nekk koo xam ne fexe na ba def loo xamante ni moom mi ànd ak moom du ko sañ a bañ, mooy ku nu liggéey muy ànd ak nit. secret bi àgg na ci ba ci bu fekkoon ne nit dafay naan sàngara wala muy tux nga bëgg kaa taqale ak loola, boo ko defee incha allahu rabbi dina ko bàyyi. lépp loo xam ne lu bon la lu nit di def te bëgg mu bàyyi ko, secret bi incha allahu rabbi yoon wi ñu ci am bokk defee suñ borom dina def mu taqali ko ak loola. moo tax ni ñuy indee secret mahabba di indi secret nopp, noonu la ñuy indee secret teqale gii nag ak dëddale bokkun, waaye taxul ñu soree lool nag. xanaa di def da fàttali ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw, koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo njëriñ kese la. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi. boo jokkoo ak ñun ci numéro bii rek des na la defal listixaar gu leer. yow mi bëgg ku la ñaanal, boo jokkoo ak ñun incha allah rabbi des na la jàppandal bu baax a baax ci ñaan gi. yow mi bëgg ci garabu kattan yi, garab mus xam am na. yow mi nga xam ne da nga bëgg tamit ci jaaru yi disponible la incha allah rabbi. kon mbokk yi, xaatim bi nii nga ko gisee, xaatim bi ñu ngi ko rëddee jahannama, bindi ci biir mooy ci koñ yi abo jaalin hayhaata ñeenti koñ yépp boo ko gisee loolu mooy liñ ci bind. beneen bi boo xoolee geneen wet yi lépp rek loo xamante ni moom lañ tëggee secret bi nekkul loo xam ne lu baax la. moo gisee ci biir secret bi seytaan bind nañ ko ci iblis. moom daal secret la boo xam ne jërul sax di toj wala jërul sax di leeral yenn leeral yu xaw a guddi yi, ngir façon secret yi taxul ñu sawar ci, waaye mënta ñàkk nit ki nga xam ne dafa opté ngir jël wàllu lasraar muy liggéeyam, kooku moom bay boo mu pare ngir am secret bu ne ci àdduna. waaye nag bu paree na xam bu baax a baax ni muy liggéeye, ndax lasraar kat dafay mbir mu xaw a doy waar lool. kon mbokk yi tey secret bii mooy bi nga xam ne moom la leen indiloon, muy secret bu am solo. di secret boo xam ne nag jamono laaj na ko. képp koo xam ne mën nga kaa am ngànnaayoo ko tamit am ko ngànnaayoo ko wàññiwul dara, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne boo bëree ñu daanu sa kaw, boo bëriwut ñu daanu sa kaw. kon waajal da nga bëree.
wasalaamaaleykum wa rahmatullah di la wax yow mi seetaan bu fekkee ne abonné goo nga abonné yow mi bëgg ku la defal listixaar dañuy def listixaar à distance mën nga jokkoo ak ñun ci numéro bi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ yow mi bëgg ay ñaan tamit boo jokkoo ak ñun ñu defal ko incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ñu dugal nga man si jot